acca ñu jàll ca grand combat ba Zéné bu ndaw ak Ada Fass Zéné bu Grand Yoff ak Ada Fass la gaay yaakaaroon ndax am na ñaari xale yi neexoon nañu de waaw ña doon wax Ada Fass bu doole waaw Zéné liggéey na waaw Zéné liggéey na xaw nañoo tolloo ñoom ñaar neexoon nañu Zéné dagg na Leewtoo ba dellu ginnaaw suy ñëw doo ko yëg nee naa la bukki la bu ci nekkee buy ñëw doo ko yëg waaye Ada Fass waga la xeexkat la Ada Fass Zéné wàcc na Ada Fass mébaat na teggi tànkam dem ca boori géej gi ma ngay dem boori si booteeram la Ada Fass ak Zéné nga aj garde ga di ko topp Ada ngay def déplacement ñu ngay foqante baaraam ñoom ñaar Ada Fass tóor na ko Ada Fass tóor na Zéné aj na garde ga waaw expérience lay bëree ndax moo ko sut tuuti booy xool Zéné ko xaw a sut tuuti Zéné seere na lapataake ya Ada Fass wàcc na Zéné mébaat na Ada Fass ak Zéné Ada Fass tóor na dugg si gardam génn Zéné ngay seede téere ya bu la téere yi di sonal te nga kaa dindi Zéné waaw xeexaat nañu ñoom ñaar Ada Fass ak Zéné tóor na Ada Fass dox na ci kawam léegi taxawaat mu tóor ko coup de freinage mu freiné Ada Fass da ngay fokk baaraam ya di bàyyi Ada Fass tóor na ko gauche xeex nañu ñoom ñaar Zéné bu ndaw ak Ada Fass ñu ngay damante baaraam ca kaw Ada Fass na mu doon xeexee tey daa mel ni xeex bi da kaa xaw a réer de dugg na ci gardam gauche droite Zéné tóor na ko Ada Fass ak Zéné ñu ngay xeex ñoom ñaar Zéné tóor na ko mu kaawoo Ada Fass ak Zéné ñu ngay xeex ñoom ñaar Zéné koy dóor Ada ngay fayu raag nañu ñoom ñaar ba taxawaat waaw jëflante nañu noonu la góor ak góor la Zéné bu ndaw ak Ada Fass jàppante baaraam ci kaw